Petit Baye Fall mbot na coo doole Petit Baye Fall mbot na coo doole Petit Baye Fall mbot na coo doole ndeysaan jël bu rëy sees bi ma toog Petit Baye Fall toog na ca sees ba nee na nongu ca sees ba Petit Baye Fall toog na ca sees ba 6 combats Lisse na ñëw ñu bëre barki Serigne Bamba caatu Rebeuss Siteu bu Ngor du ma sama 6e combat 5 victoire benn défaite dama mën a bëre barki alxuraan te xale laa nañ ma ñaanal wallahi dinañ gis lu garaaw billahi wallahi barki alxuraanul karim nañ ma ñaanal non te dama ko bëggoon dóor mu daanu ndax daa am ci lu ma jugee mu naqari ma lii laa mënoon fay samay supporters barki Serigne Touba mën a bëre maa ko jox sama wet maa ko jox wet gi bëgg rek mu dugg ma dóor ko mbot xam naa ne bu dugg ma ko yóbbu top 5 wallahi